alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di jiital ci nuyoo bi Serigne Sidi ak Serigne Modou Mbacke ak Baye Serigne ak kilifa yi fi nekk yépp. waxtaan wi nag dañ koy tënk ci lu gàtt ndax fii ni ko oustaz Mbaw waxee dama fi fekk wax joo xam ne dégg fi wax joo xam ne pour ma teg ci leneen du jafe dana jafe ci man lool waaye ginnaaw ndigal la lu ñu jox rek ñu jéem ñu def tomb buy gàtt rek ci juróomi tomb wala juróom benn yuñ bëgg a waxtaane bu ci ne gën ngaa bari juróomi minute ñeent. dañu bëgg a waxtaane as lëf ci nusulul qur'an muy wàccug alquran ci bu gaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu doon sonne ci mokkal alquran waaye saxaaba itam niñ sonne woon ci alquran waaye itam njëkk sëñ Touba di ñëw nan la alquran demee woon waaye alquran ci kanam sëñ Touba waaye alquran suñu jamonoy tey jii. xam naa mbokk mi koy diglu nag mu jéggal ma ndax xataayu waxtu wi damay tënk rek. alquranul karim dafay téere bu sell bu màgg boo xam ne bi suñu borom wàccee téeméeri téere ak ñeent dafa jël téeméeri téere ñett yépp lam ca yor mu dëxañ ko ci benn téere bu ñu tuddee alquranul karim daal di wax ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka dama ko wàcce ci guddi gu tedd muy guddi bi gi du laylatul xadr suñ borom jël alquran jépp wàcce ko ci guddi laylatul xadr waaye nag mu wàcce ko ci wax baytul izza bàyyi ko fa saa yu dara xewee ci diirum ñaar fukki at ak ñett yi ab aaya wàcc àtte loolu wala mu wax loolu waaye wàcc gi mu wàcc jumlatan nag jóge min hindillaahi ñëw ci baytul izza guddi biig la ci laylatul xadr ñu wax ne alquran dafay waxaat ne shahru ramadan allasi unsila fihi alquran waaw léegi kiy dégg dana wax alquran ma nga wàccee ca Màkka te yonent bi ñi nga wàcce ci moom koor ca Madina diggante bi fukki at kon mbir mi naka lay amee ca Màkka bañ am fukki at ñu door a wàcce alquran ci Madina ñu ne shahru ramadan alladi unsila fihi alquran loolu tontu la mooy yonent bi dafa nekkoon ci diine Seydina Ibrahim ñu gis ne kero bi nga xamee ne daara mi ngi taxaw directeur bi njëkk a saytu wàllum njàng directeur bi njëkk muy suñu borom tabaraka wa taala waaye professeur bi njëkk a jàngale ci kaw suuf di ab sëñ daara mooy Seydina Jibril waaye donga bi njëkk a jàng mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye daara ji njëkk a sanc mooy xaaru Xira kon booba la daara sosu alxuraan nag ku gis ni mu wàcce nga xam ne doonut lu woyof ndax yonent bi bu ngeen digloo siira Jibril fekk na ci xaaru Xiraa xoj ko ne ko iqra mu ne ko maa ana bi xaari jàngal mu ne ko jànguma ndax yonent bi mëntoon a bind bu mënoon a bind wala mënoon a jàng muy kiimaan mu def koo ci ba ci yoonu ñetteel mu ne ko iqra bismi rabbika allasi xalaqal insaana min xalaq kon saar boobu moo njëkk a wàcc waaye foofu comme dañuy gàttal suñu borom dafa am lu mu ko wax inna sa nulqi alayka xawlan thaqilan danañ wàcce ci yow wax ju diis inna sa nulqi alayka xawlan thaqilan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Ali moo ñu koy nettali nee na alquran bu masaa di wàcc ci yonent bi benn bis toog nañ nii tànkam ak sama tànk dend ñu gis ba mu yàgg yonent bi jékki-jékki ñaq tooy xib tànkam bi dend sama tànk day bëgg a damm ndax diisaayu aaya alquran bi wàcc ci yonent bi inna sa nulqi alayka xawlan thaqilan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu alquran doon wàcc ci moom temps bi day renversé wu ci moom bu dee jamonoy sedd day tàng bu dee jamonoy tàng day liw ngir lan diisaayu alquran ji moo tax soxna Aysa wax na ne yonent bi benn bis war na ci giléem gi di bëgg a dem aaya alquran wàcc giléem gi dafa yonent bi daane ci kaw muy lox di lox ba àgg suuf ngir diisaayu alquran inna sa nulqi alayka xawlan thaqilan kon yonent bi suñu tombu ñaareel comme damay tënk naka la sonne woon ci téere bii di alquran
mbir mi nim ko dikkalee dafa metti ba tax na doon na jéem lool lu ñëw mu koy jéem a mokkal ak di ko nafaraat waaye nag suñu borom daf ko wax ne ko sa nuqri'uka fala tansa yow jàngal doo fàtte insha allah mu commencé nag di nafaraka nafaraat ak bu doon léegi ñu ne mu koy jël par subon wala par roba par nangam ngir bañ li jot a wàcc rëcc suñ borom ne ko laa tuharrik bihi lisaanak bu mu la ci fekk li tax jàll bihi inna alayna jam'ahu wa qur'ana fa isaa xaranaahu fattabi qur'ana suma inna alayna bayaana mu xamal ko ne ko yow de recevoir rek waaye la ko fay téye nag ci man la ne waaye lu wàcc nag na nga ko leeral mbindeef yi ndax kat sikrun laka wali xawmik alquran ji dafa am lu ci nekk sa responsabilité ak saw nit wali xaw mi naka ñun ñii ñëpp ci xaw mu nabi lañ bokk Mouhamed Lamé am na ci responsabilité Sonia bi Diop am na ci responsabilité sëñ Sidi mi am na ci responsabilité man mi wax ak yéen am naa ci responsabilité ndax li tax wali xaw mik kon alquran wàcc ci étape boo xam ne bari na ci yéefari màkka yi ñoo xam ne mënuñu wax ne lii alquran la ndax boo seetloo bu ko yonent bi doon wax mbokk mi wax na ko léegi damay koo xam ne bu ma sañoon mu ko ne ndax damay jàpp ne ay waxam muy ëpp solo samay wax buñ masaa wax dañ naa asatirul awalina lii daal waxi mag ñu njëkk ña léeb ak luppoon ya fi xewan rek la asatirul awalina Walid ibn Mughira ci ñi njëkkoon dàqoon loolu la bu yonent bi masaa wax alquran mu ne asatirul awalina waxi mag ñu njëkk ña rek ba mu yàgg ñu ne dafa am benn njabar bu nekk fële ca boori Taïf koo xam dafa am jinne dafa xaritoog moom day dem mu koy wax ay baat mu ñu koy wax waaye lii du dara ñu ne kon bu fekkee du dara nañ woo suñu mbokk ñu daje lu mel ni moom pour contrecarrer yonent bi ñu woo Abu Sufyaan Walid ibn Mughira Uqbatu ibn Naafi kàngam yooyu nga xam ne ay Abu Jahlin yéefar yu mag yooyu nga xam ne langu arab dafa seey ci ñoom ndax dañ koo dégg ñu daje ca Kaaba ga ne il faut ñu defar wenn saar bu mel ni wi Muhammad di wax muy alxaariatu lan lañ def ñu daje suba ba ngoon trouvé benn saar ñu ne alfiilu mal fiilu mu dafa xoromu sax niñ koy waxe ñoom ñu ne alfiilu mal fiilu wa ma adraka mal fiilu lahu zanabun tawilu wa xurtumun xasiru wa xurtumun tawilu wa jismun faximu maam di wane ne aw ñay daal ñox ba daa gudd genn ba daa gàtt yaram wa daa rëy loolu ban maanaa la am suñ borom ne xul la in ijtamahatul ins wal jinn ala an yatu bi misli hadha al quran laa yatuuna bi mislihi maanaam ñoom bu fekkonte woon ne dañoo woo seen nit ak seen jinne ngir ñu indi lu mel ni alquran duñ ko mën a sax indi saxaaba yi mbokk yi nan lañu sonne woon ci alquran saxaaba yi bu alquran masaa wàcc dañuy xënte woo mokkal ko donte ñi ngi dem ca xeex ya xam ngeen ne li ngeen dégg fan yi muy xaswatu Uhud metti woon na ci ñoom metti goo xam ne teewul la jam-jam yay metti xeej yay metti loolu lépp ngeen ko dégg ci rajo bi teewul saxaaba yi li ñu amoon ci alquran ña ngi ko doon garder li tax loolu mooy jataay bii du gan jataay maam Thierno Ndiaye bii du gan xam nga ko njëkk a taxawal Seydina Omar ibn Khattab Seydina Omar ibn Khattab keroog bi mokkalee suratu Baqara dafa woote ak feet woo ñoom Mouhamed Lam ray ay nag bége lu tax mu ne damaa mokkal suratu Baqara kon dañ ciy dégg ne jataay ba gën ci jataay yëpp loolu lii ma lay wax boo demee ci yi jàngale ulumul Qur'an mabaaxis fi ulumul Qur'an bi nga xam ne mën naa xuttaa moo ko taalif da nga ci fekk wax ji ma la wax nee na Seydina Omar dafa bëgg dajale nit ñi bi ñu noppee mu joxe ay bernde ñu ne ko loo ci jublu mu ne damaa mokkal suuratu Baqara mbokk yi ñun suñu gone dañuy taxaw fii léegi taril la kaamil bi foofu am naa fi gis-gis benn wax boo fi bëgg a wax boo gisee ci jamono yonent bi nag alxuraan yëpp neexutoon a mokkal luy wàcc te jeexagut la woon waaye lu wàcc rek gars yi nañ ko def seen dënn yi du leen tee dem guerre boo leen ni caw da nga leen koy cawaale waaye ma nga ca seen dënn ya noonu lañ def ba Talhat ibnu Abdullah ak Saad ibnu Abi Waqaas ak Abdullah ibnu Mas'ud ak Abdullah ibnu Omar bokk ci njëkk mokkal alxuraan ñoom ndax keroog bi alxuraan di dem ba mu yàgg ñu ne yonent bi nag
al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina bis ni ki tey nag ahkaam sar'iyya yi moom mat na ndax li waral loolu ñu ne yonent bi ñaar fukki at yi mu nekk màkk benn aaya buy wàcc di wax ni ñu jullee wala ni ñu woore wala ni ñu natte asaka wala yooyu amut parce que màkk dañoo bëggan tawxiid sax ci ñoom moo tax aaya wàcc màkk yëpp ci ay mbiru tawxiid yàlla kenn la na ngeen ko gëm bu leen ko bokkaale na ngeen muñ parce que yéen a ngi waajal loo xam ne jihaad lay doon bu ngeen demee na ngeen ko yooyu moo wàcc mais biñ dikkee ba ci état bu Madina nag ci lañ door ne nag julli farata la koor nii lañ koy defee asaka nii lañ koy defee kon ñaari étape yooyu bokkut bee fukki at la ca Màkka benn aaya buy wax ca lee dikkut bii fukki at ak ñett la ci Madina aay wàcc yëpp day wax ni ñuy xeexe ni ñu koore ni ñu jullee ni ñu aje ni ñu joxe asaka ci noonu moo tax saxaaba yi kero bi nga xamee ne isaa jaa nasrullahi wàcc na dafa am ñoo xam ne dañuy xam ne nag kon léegi alquran lee mu jeex ndax ni suñu borom waxee ci fatxu bi xam nañ ne yonent bi misaaloon na fatxu Makka bi al yawma akmaltu lakum diinakum wàccee saxaaba yi ñu bari dañoo bëgg di ree ñu ne yonent bi wax yu ni mu méttee ci moom buñ demee ba wax yu jeex na wàccutut ci moom ak ni mu ko daa diise loolu tawfeex la xéewal la Seydina Aboubacar mi dégg yonent bi moom daa jooy ñu ne ko yow looy jooy mu ne ñu ne ko yow diine ji mat na dara ki dikkatu ci lépp yàlla nee maa ko wàcce mu ne déedéet damaa xam ne lépp lu mat lu ne ak manqué cay tege li kulli amrin isaa ma tamma nuqsaanu falaa yaqiru bi tiibil xay si insaanu lépp lu mat rek ak manqué kon yonent bi day bëgg a tàggoo day bëgg a dem saxaaba yi doon nañ jël alxuraan doon ko bind ci xobi garab yi di ko bind ci deri nag yi di ko bind ci dàtti garab yi di jël seen mbubb yi tal yi di ko ci bind di dem dëkk ak dëkk ngir diglu ji ab aaya ndaxam ni ko kii jànge wala yooyu la lan xinaaya bil quraan ndax yonent bi nag bi mu fi jógee jamhuwuñ alquran ba def ko kaamil kii daa mokkal ci dënnam kee mokkal ndax fi ne boo xoolee am na benn aaya bu nekk suuratul ahsaab ñu koy wax minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man xada nahbahu wa minhum man yantasir wa ma baddalu tabdila aaya jooju indi woon na tuuti iskaaliya ci jamonoy saxaaba yi ndax dañu di jël kaamil ba jóge Irak ñu xool ko ubbi ko fekkuñu ko ca mais kaamil bi nekk Madina moom daf cee nekk ñu ne ñaari kaamil yi bii mënta am lii bii du am li léegi nu ñuy def nañ wooyu Sayd ibnu Saabit mokkal na alxuraan ci kanam yonent bi ba yonent bi seeral ko ak mokkal alxuraanam nañ wooyu Ubay ibnu Kaab nañ wooyu Muhaas ibnu Jabal nañ wooyu Xubaaratu ibnu Saamit ñii buñ leen woo saxaaba yu mag yi tëj leen ci néeg tari loo leen suuratul Ahsaab ñu tari fuñ ci fekki rek gis nga ko sunu borom bu nammee mbir ñu woo Xubaaratu ibnu Saamit mu tari suuratul Ahsaab indi minal mu'minina rijaalun ñu woo Ubay ibnu Kaab mu tari suuratul Ahsaab indi ko ñu woo Muhaas ibnu Jabal mu tari ko indi ko ñu woo Sayd ibnu Saabit mu tari ko indi ko léegi ñu ne kon kaamil bii nekk Madina moo mat kaamilu Irak bi moo matul ñëpp maase ci ne kon minal mu'minina rijaalun ci foofu la dëkk xisa bi gudd na waaye dañuy tënk gis nga ñu seetlu ne alquran ci jamono yi passé avant sëriñ bi alquran li ngay xam ne wax dëgg mag ñi jàmbaar lañ ci waaye nag am po amoon na ci balaa sëñ Touba doon ñëw am po amoon na ci ndax da ngay gis am sëñ Moustapha Gaye wala am Oustaz Mbaw mu mokkal alquran dafa am col gu muy solo dafa am nu muy def li muy njëkk a def mooy buy beq di ñàcc nga xam ne mi ngi waaj a mokkal kon day sëqalu karaw gi day sëqal bu sëqalee ba nga xam ne mokkal na ba kaang yi fii yëpp téelal ko ne ko wóolu nañ sa alquran xam naa bu doon léegi mu dem ci Cheikh Awa Balla Sam mu ne ko wóolu naa sa alquran mu dem ci Mouhamed Lam mu wax ko bu xew wax ko c'est-à-dire mokkal na laa bëgg a wax day daal di nag def jubbam yooyu le am na kenn ci famille bi koo xam ne moo koy warlul caaye jooju dañ koy defal caaye ju rëy ak yére yoo xaw a demee ni yére yi bàyyi faalam njaxas mu def wat yooyu kaamil bi nga xam ne moo fi nekk ab càkkar muy néeg bu ñu xaddul ca lay nekk mag ñi lu ko jiitu sëriñ bi bu ko defee
day teg kaamil yu këyit wu mu tare rek wàcc mu daanu ci suuf noonu lay def ba minal jinnati wan naas pour wane ne du ma ko xool su boole paree mu commencé boole yi nag dog naa la waalo nga aj ma jéeri noonu koy mbokki daara yi di boole loolu phénomène la woon ci ñi mokkal alxuraan su boobaa bu paree nu muy def day jóge fii ne damay dem Fass Touré ndax bari na fa ñu mokkal alxuraan bu demee ba jub Fass Touré am na benn gépp bant bu muy yor da koy takk ci ndiggam takk ci buum wat ko wër dëkk bi kaa ngi Fass Touré bu ñu yeewoo bu ñu gisee watis woowu ne am kaang fanaan si na fi biig de nañ ko wër fan la dal ñu jamoo dañ koy wër ba fekk kër baay diw du dugg sax ci kër ga ci buntu kër ba lay toog parce que xam na ne bu bët setee bu naajee kaa ngi dëkk bi dinañ ko soxla jigéen ñi dëkk bi ñëw ña ca maanaam alxuraan ñëw ña mën a seetaan ñëw kaa ngi miy njëkk a ñëw bu dikkee nu muy def da koy cuq bu ko cuqee mu cuqarte ko moom itam wëlbati ko cuqaat ko kooka cuqarte lam ko cuqoon daal dikk ca boole bu ko defee noonu la ñuy def jigéen ñee sal xol lay tàccu bala faa jóge dana fa jëlee yére dana fa jëlee ay sor yi ñuy wax rabal dana fa jëlee ay wëttéen dana fa jëlee ay dugub dana fa jëlee dem lee sax bu dee këri bokkam mu far fa jëlee soxna daanañ doxe nu mel noonu kon sëriñ bi nag moom bi mu ñëwee dafa gisoon ne loolu baax na waaye am na lu ko gën a baax mooy la mu wax ne uhaahidullaha ala aqsil kitab bi xidmatil Mustafa babi sawa fas na maa yéenee kóllërante nag ak yàlla sunu borom ci téere bii nag liggéeyal ko lan la tàmbali li muy tàmbali mooy day fekk koo xam ne wóor na le jàpp nañ ne jàng weesu na ci moom sëriñ bi fexe ba mokkal alquran ci la commencé jël ku mel ni sëñ Daam Abdourahman ak kilifa yu mel ni ñooñu ne leen yéen dem leen féetewoo njàngum alquran bi ku ci pare nag na ngeen ma ko yital Ceerno Biraay mu defal ma ci moom xam-xam képp gis nga mu ne zahara lii anahtisaaman bil kitab wa bi hadisil Mustafa huwa baabu sawaab feeñ na ci man ne liggéeyal nga may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran mooy bunt ba gën a jub bokk yi ndax mag ñi noonu ñu daa def baaxoon na waaye fii gone dana fi dox goo xam ne ma ngay dox waaye kaamil baa ngi ca bopp ba kaamil baa ngi ca dënd ba kaamil baa ngi ca xel ma mokkal na ko bu yàgg waaye boo ko séenee day yor bal di tël te fekk kaamil mokkal na ko bu yàgg loolu alxuraan moo demee noonu moo tax mu wax ne quraanu rabbi laa abkii bihi badala bihi aqul ila rabbil waral ulama maanaam alxuraan suñu borom ji daal amul lenn lu ma koy weccee moom laay téye ndax rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina adur sama àndandoo yëpp alxuraan kon sëñ bi lim doon wax ne maasikan bil kitaabi maska déréeri bi yaddi xaaidil basiril muhini jàpp naa ci alxuraan jàppin woo xam ne gumba ka koy woman mu jàpp ci oyeetam nee na noonu laa jàppee ci alxuraan ndax alxuraan kat moo tax mu ne moo wax ne fa xadis tamsaka bil xurwatil wusqa képp ku ci jàpp nga ci buum gu dëgër ga fi may jeexale kuy suivre réseaux sociaux yi fan yi fii ci Algérie gis ngeen benn imam rek boo xam ne da doon julli ba mu yàgg muus dikk tàppe ci kawam mel ni ku bëgg a wax wër ko wàccaat loolu secret alxuraan daf cee ne gis nga ci lu ñu xool ci àddina nee nañ 48 heures yi rek 1,7 milliard personnes xool nañ vidéo boobu 1 milliard milliards yi nit yu tegal juróom-ñaar téeméeri millions yi nit xool nañ vidéo boobu ngir alxuraan yéeme gu mu yéeme xoole industrie yi nga xam ne dañuy defal ay film ak i théâtre nag ñoom danañ def 1 mois duñu am sax 1 million personnes sunu borom yebal benn muus mu dem ci benn imam buy tari mu wër ko def noonu mu def bu ko defee nit ñëpp far ne kon alquran moom laa yatihi al batil min bayni yadihi wa min xalfi mbokk yi bëggoon nañ mu gën a gudd nag waaye bëgguñu jël waxtu jàmbur ñi ngi taxawlu fii di balu àq ñëpp di bala àq nit ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangal ñu suñu jaamu yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.